dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien moom ay kàddu Macky Sall lan lay fësal nag maanaam Macky Sall daal moo ngay ñaawlu ñàkk a respecté engagement financier yi nga xamante ne Occident yi jëloon nañ ko li ñëpp ñeel nag wàllum changement climatique Macky Sall nag yëkkati na kàddu go nee na nag fi ñu toll nii nag la ngeen waroon a def ngeen defut laas yéene kaay ci kàddu Macky Sall daal dee fësal nag nee na Macky Sall taakale bu baax nag pays yi nga xamante ñoom la ñuy duppee les pays industrialisés ndax jàpp nañ nag booleem engagement yi jëloon ci wàllum coppite climat bi nag defuñu ko loolu ndax nag moo tax Macky Sall merloo ci ndaje boobee nga xamante ñu ngi koy amal ñeel nag wàllum changement climatique Le Soleil yéene kaay dikkaat nag ne Macky Sall changement climatique boobee nag Afrique moom bu yeboo ngeen xam ne nag jël na yoon wi nga xamante ni mooy yoonu dëgg bi ndax booba ak léegi nag ñoom ñoo ngi siy liggéey loo xamante ni daanaka nag jaar na ci yoon Macky Sall nag mer bu futu la jëm la def nag jëmale ci ñi nga xamante ni mooy les décideurs le sermon de Macky Sall aux décideurs loolee nag lii ko di yéene kaay xëy fësale ndax jàpp na ne engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci ñeel nag soppiteb climat bi amul loo xamante ni si def nañu ko loolu tax nag Macky Sall yëkkati ay kàddu dal seen kaw te mooy yéene kaay xëy nag dalaati li nga xamante ni moo di précipitation nag maanaam taw yi nga xamante ni ñoo wàcc nag ci réewum Sénégal Dakar nag moo ngi tëmb ci ndox mi Macky Sall moom a sec yéene kaay bi xëy na koo fësal nag nataalu ko ndox bu bëree bëri Macky Sall ca wet ga nag mel ni ku sëngeem ku jaax nag ci ndox mi nga xamante ni moom moo taxaw nag ci biir Sénégal nag ëlëm loolu askan wi boobu ak léegi kenn mënu ko faa jëlee nag jàppale nag ñu jël leneen direct news te moo di gouvernement a ouvert nag jëm ci opposition bi Macky Sall loolu moo ko imposé si moom ndax jàpp na ne fi mu noonu nag bu buggee liggéey faa rek mu ubbeeku ak opposition bi ndax fi mu toll daanaka pencum ndaw réew ma nag méngoo nañu neexoon nañu wax ci politique ak exclusif yéene kaay bataay nag jëm ci législative foofee ca Thiès nag naufrage collectif maanaam ab nërmelu boo xamante ni booy xool ñoom ñëpp a ko def nag ka fa nekk nag Idrissa Seck Abdou Mbow nag Augustin Tine Yankhoba Diattara nag Talla Sylla nag Malick Mbaye ak ki nga xamante ni si moo di Siré Dia waaye itam Habib Niang ñoom ñëpp nag booloo nag nërmelu ci élection législative yi nga xamante ni la ñu génn ci loolu wax ci bés bi le jour ak reportage boobee fooy ca point E Almadies 1 ak 2 jàppale nag quartier yi nga xamante ni daanaka moom lañ doon séntu nag mu gën a neex waaye itam mu gën a ñoŋ tey jii ñoo gën a sonn ci mbënd mi nag yéene kaay bi ne de point E à point O ndax jamono ji nag ndox mu fees del ak taw nag moo fa am si jamono ji askan wa nag ne mënatuñ ko ndax sonn nañu nag yàqu-yàqu yi nga xamante ni si moom la ñuy dundee Almadies 2 espoir noyé maanaam seen yaakaar yëpp nag fi mu toll nii dafa dal dee lapp ci ndox mi ndox moomee nag jàppaleen ay solution yi nga xamante ci la ñuy def nag ay fausse solution nag la ñu indi ci problème bi nga xamante ni moo fi taxaw nag surpeuplement bu Ndakaaru nag bokk na ci racine bi nga xamante ni si moo indi jafe-jafe plan décennal 766 milliards yi nga xamante ni si boobu ak léegi kenn gisu ko TER BRT nag accélérateur nag ndax jàpp nañ ne njoolee ne moom bokk na ci jafe-jafe indi nag mbënd moomee nag plan Orsec pompage yi ndax jàppaleen nag ndax mbir moo xamante ni dafa ñëw ngir saafara jafe-jafe wala nag dafa doon loo xamante ni business d'achat laxasu loolee tax nag l'info yéene kaay ne nag problème boobee ab opportunité lañ ko def ndax gis nañ nag daanaka lañ cay dóor ci ay koppar nag bëri na lool te boo saa si tembe nag jafe-jafe bi mu ngi fi yéene kaay bi ne nag fi mu ne nii ku nekk nag yaa ngi xool nooy def teg ba duufal sa poche nag ci boobu lee jafe-jafe ndax jamono ji nag la cay dugg ci ay milliards bëri na lool te ba saa si tembe jafe-jafe boobee mënut a tàqalikook askan wi wax ci le quotidien ak la xewoon ca Kédougou mbirum Mami Ndoura Diallo nag jàppale nu juge ba moom baissé na fièvre bi de ndax ñetti agent de santé yi nekkoon contrôle judiciaire naka jàppaleen bàyyi nañ leen ordre des médecins naka la ñu bëgg rek mooy renforcement du tribunal des pairs naka yéeni kaay bi naka ci loolee la xëy naka di quotidien ñu wax ci leneen rek te moo di médecins yi nga xamante ni ñoom def nañu pression bu am rek li nga xamante ni moo di gain de cause maanaam naka mbir mi dañ koo xeex boo xamante ni lañ ca bëggoon yëpp am nañ ko maanaam kafuñu ci foowuñ ci réewuñ ci 14e législature bi enquête yéeni kaay xëy na ci enquête boo gis naka daam yi nga xamante ni ñoo nekk à l'offensive ndax gis nañu ay soxna yu bëri yoo xamante ni naka ci jamono ji boo moytu 14e législature yi mën nañ cee wane seenu bopp baax a baax naka crise jëm ci auto crise jëm ci société de transport bii di Dakar Dem Dikk ak DG ba 24 mois yoo xamante ni d'injustice maanaam loo xamante ni ab nooteel moo ngi am foofu naka jëmale ko ci personnel bi yéenekaay bi xëy na koo fësal wax ci suñu lamb yéenekaay ak écurie Lansar bi nga xamante ni 17 victoires 9 défaites benn sans verdict Lansar naka moo ngi def li nga xamante ni moo di la résistance it nag en attente de Papa Sow moo ngi xaar Papa Sow ba léegi Ness fëgg la super étoile perdu aux États-Unis Tidiane Faye retrouve le sourire gannaaw bi nga xamante ni daan na taqale nag ak Abdou Diassé fils de Max bay laax nekkuret nag ñoom ñëpp nag ay déception la ñu am ci at mile loolu nag yéenekaay bi di suñu lamb xëy na koo fësal ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg